أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki baaxee seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole na ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenum doom la Daawuda Jaañ ñu ci jàngal Misbaahu Saar yi di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxames tombeeg suñu jotaayu juróom-ñeent fukk ak yaar bal dañ cey juumoon waaye ñu ngi toll ak juróom-ñeent fukk ak ñaar muy numéro 91 nooy war a jël ci baabul xajji wal umra tàmbale woon nañ ko ci suñu jotaay ba leen wees tey nag nu war a ñëw nag ci bayit yi su ko dee ba lii mooy buntu aj màkka ak umra mooy baabul xajji wal umra kon buntu bi atte yi jëm ci wàllu aj màkka ak yu jëm ci umra moom la ci bëgg a leeral aj màkka nag mooy niñ koy xamle mooy da ngay jublu ak kaaba ga nekk ca Makka mu jublu ko ngir joxe fa ak jaamu yàlla ngoo xam nag foofu lañ koy defee ngir jublu ci aj Makka waaye su fekkee ne baat bi ci langue arabe nag maanaam jublu rek lay firi waxoon nañ ko ci jotaay bi lu passé kon mu kurtee ci sariya mooy dañ jublu ci kaaba ga ngir joxe jaamu yàlla gi nga xam dañ ko santaane ay bari tegtale la ko di ko santaane wàtti mal hajja wal umra walillaahi ala naasi hajjul bayti ñoo ngi mel noonu hadis yu bari ñëw na ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko wax ne xusu anni manasikakum na ngeen xool ni ma aji ngeen aja noonu xam day wane ne aj lu war la te itam benn ponk la ci juum ponk yi nga xam moo ti lislaam alxajju aj lil mustatii ñeel ko man fardun farata la maratan wenn yoon fi umri yi ci dundam aj màkka la ni képp ku ko man rek am kàttanuk maanaam am na kàttan yarama may na ko mën a dem ba màkk am na yóbbal itam bu mu mën a yóbbuloo kooku aj màkka farata la ci moom benn yoon bi rek mooy farata nag soo xasee def benn yoon li ci des yëpp ay naafi lay doon waaye ne di du nekk farata kaza niki noonu yi zanu des na sunnaal al umratu umra moom ab atteem ci mësabu Maalik mooy sunna la ci ko man aj màkka nag farata la ci jullit bi mu def ko wenn yoon bismillah surutuhu ay sartam islaam woo mooy lislaam sart yi nga xam ne moom mooy tax aj màkka war nit ki juróom la ba ca jiitu mooy lislaam kon aj màkka su ko bi yéefar defoon lu baax maanaam sartuk wér la lislaam gi sartuk wér la doonte ab yéefar am nañuy wax ne aj màkka war nag waaye ne su ko defoon du baax ndax lislaam amu ca xorriyatuhu nekk as gor ab jaam ak yu demee noonu ñooñu aj màkka waru leen waaye su fekkoon te ni ba jaam di am ab sangam ak ko digal mu armal kon barmale dina baax waaye nag jaam moom amatut ab jaam amatut kon bi jamono yi jaam di am lay doon waaye jamono yi jaam amatut wax xaqlu akum xelam na nekk ko am xel maanaam ki aj màkka ki mu war mooy ki am xel kon ab dof génn na ab dof ab màkka waru ko bulooxuhu ak mesure am na nekk ko muskàllaf kon gone gu ndaw aj màkk waru ko téyewut it nag su ko defee mën naa baax kon day nekk naafila ci moom waaye bu dee ba nekk mu kàllaf kon war naa ajaat gone gu ndaw nga xam ni maanaam ràññeekut toll ci ñetti at ak yu demee noonu man ko yóbbaale màkk waaye nag aju naafila rek lay doon ci moom téyewut nag bu demee ba am kàttan nag te man ko te di war dem aji wàkk nag aj wàccu ko istitaatu aku manam mooy naam kàttan gi mën a dem ba màkk dina ñëw dina ko firi baatu istitaa mooy lan waxiya moom mooy alwusul ak àgg maaru jooyu ànd ak dellu seem ila makaani tamisi ci palaasu dund maal am ni ànd ko wóoloom ala nafsin ci bakkan wa maalin ak alal baatu istitaa lay firi boobu ñëw ci alxuraan ni aju màkk ki mu war mooy ki ka man mooy nga mën a dem ba mu àgg màkka def li nga war a def dellu siwaat ba ci palaas bi nga xam ne fi nga dëkk ba ñëwaat ci wala sax makkaan boo xam ni maanaam danga fa mën a dund mooy place boo xam ni doonte du sa makkaan sax nag du sa dëkkuwaay waaye danga fa mën a dund man faa nekk
te itam nga am kaaraanga ci sa bopp mooy kenn du la lor ci sa bopp kenn du la rey kenn du la gaañ te itam sa alal itam maanaam kenn du ko laal dana ñoŋ maa laa day fare ànd ak jooxe farata ja tax a jóg muy aj màkk jooxe ko ci anam yi mu gën a ware gën a matale walaw bi machine donte da ngay dox ci sa tànk dem ba màkk aw su aalin wala sax laaj goo xam ni yuf dii dana bijji maanaam day am koy laaj di dajale ñu di la jox ngay wër di laaj ñu di la jox ngir nga am loo mën a demee màkk loolu ba tey itam baax na ci baatu istitaa lay dugg léegi nag kon yooyu bu degee ci yow jàppal ni kon dem màkka war na la bu fekkente nekk nga jullit nekk ko gor nekk ko am xel nekk ko mesure am kartan mën a dem ba màkka dem ba place boo xam ne tamit dellu siwaat ci sa dëkk wala place boo mën a dungi am kaaraangi sa bopp am alal mën a joxe farata ja loolu su fekkee daje na ci yow aj màkk da lay daal di war léegi nañu jàll ci arkaan yi ponk yi mu ne arkaanu ay ponkam arbaat ñeent la aj màkk ñeent ponk la am fu awalu bu njëkk bi ihraam moom mooy armalu mooy ponk ba ci jiitu mooy nga yéene aj gi loolu mooy armal kon loolu laa ci jiitu mooy nga yéene ci sa xol ni yaa ngi fas yéene def aj màkk gi la gën nag mooy nga bañ koo tudd lu may nag dangaa nekk koo xam ni sam xel baaxut kon soo boo ko tudd sam xel di jax-jaxi kon waaye nga tudd ko wa sunna lees na waslun cangaay loo xam ni yuusalu dana jokkoog ihraam maanaam armal boobu sunna lees na ci ki nga xam ne day aj màkka bu armalee maanaam mu sangu nga xam sangaay la day sësaloog armal ga nga xam loolu la sunna la talbiya woowu ak talbiyatu ak labbayka wax labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka loolu maanaam sunna la soo xësee armal maanaam labbayka nag du caaginu foo tolloo di ko wax waaye nag li gën mooy soo wéekiwu tund baa nga wàccu tund baa nga dajeku nit ay yu demee noonu nga di ko wax waaye dékkut ni foo toll rek di ko waxee nag déedéet waaye muy dakk mi ngi noonu warakataani ak ñaari rakka moom itam sunnaalis na ko foofee ñaar rakka yoo xam ne yaa ngi ko julli ci armal gi loolu tamit ci li ñu sunnaal ci la bokk waaw mooy ñaar rakka yooyu ci bu armal waaye nag ñaar rakka yu sunna la taxawaay sunna la wali baaso ak koddaay moom itam ridan làmbaay asiran ak taraxlaay moom itam sapp nañ ba tey soo xësee armal nga summi yére yi ñaw te sol yére yoo xam ne da nga koy taraxlaayoo muy làmbaay waa naalun ak dàll aw dàll moom itam sopp nañu ko nga sol dàll moom itam ci yunu sopp la bokk wal madaas moom itam madaas ba teen aw dàll la xeetu dàll la boo xam ni manes na ko sol moom itam borom saraab sax ñu wax ne fa yaqoomu maqaama saalika naal maanaam madaas xeetu dàll la xeetu dàll lay nuróol loolu tamit manes na ko moom ay digg lay nuróol rek manes na ko sol moom itam ba tey itam mu ni suma tinaabu topp nga pekk maanaam sori loo xam ni yu xeetu day wër al jasada yaram bi maanaam nit ki su ko si armal rek lépp loo xam day wër aw yaramam maanaam daf koy bàyyi lu mel ni mbubb wala tubay nga xam day wër yaram yépp wala loo xam day wër lenn ci yaram yi lu mel ni ab jaaro wala lu mel ni montre ba kurus goo yoo xam da nga ko ràngoo loolu tamit dañ koy bëgg mu dañ wala kurus goo lax sa loxo ni ko rogi sa loxo wala loo takk ci sa përgak yu demee noonu nga xam day wërub cër soo xasee armal rek dañ la koy tere waaw kon lépp loo xam ne daal maanaam dafay wër ab cër rek dañu la koy tere nga di ko takk waa chanri na nga màndargaal al hadiyu mi isan ci boobee waxal denta nga ràngal ko bu fekkente ni léegi da nga armal te bi nga armal la nga yorum hadiyu moo xam ni daf laa war nga war koo rey wala hadiyu moo xam ne yaa ko coobaroo waaye waru la su fekkente ne da ngaa def tamattu wala xiraan faaw da nga war yu bale ko hadiyu waaye soo defee ifraat nag hadiyu waru la kon nag da nga koy def mu nekk coobare ak lu mën a xew hadiyu moom da nga ko war a defal mandarga moom war nga ko mandargaal loolu la bëgg a wax su fekkente ni gëléem la nga xotti ci jigéen bi maanaam ceetu càmmoñ gi waaw lu tolloog pelli baaraam rek maanaam catu ñaari polli baaraam ci cat yi lu toll noonu nga ci dagg pour mandargaale nga xam ni ku ko gis rek
dana xam ne lii moom am hadiyu la su ko defee kenn du ko laal. waaw su fekkente ne nag dafa am maanaam am xar la ngay joxe hadiyu baw bëy kon du booba du jar nga di ko siyaar maanaam di ko bàndargaal di ko dagg fenn di wane ni hadiyu la déedéet du jar tam ngay takk dara waaye nag yéene rek waaye noonu. ñu jàll ci ponkum ñaareel bi war a kunoo am pokam saani bu ñaareel bi tawaafu mooy wër yu faalu def na ko def ponkum ñaareel bi ginnaaw armal mooy wër kaaba ga boobu mooy taxawaayu ñaareel moom itam day am sunna yu topp ci moom wala ay waajibaat yoo xam ne day topp ci moom maanaam wër bi ñuy wër ci bisu tabaski loolu ci ponk aj la bokk. moom wër nag daa am yeneeni warteef yoo xam ni dafa dugg ci biir moom wër googu xam naa suñ ko bëggee kii dina bari ndax juróom-ñeenti waajibaat la yoo xam ne des na ko def ci wër kaaba googu li nga xam naa ni dañuy teg suñu baaraam foofu suñu léegi kon jël nañu ponk bu njëkk bi. ponk bu njëkk bi mooy armal maanaam da nga yéene armal xam nga aj màkk ñeenti ponk la. ponk bu njëkk bi mooy armal yéene aj màkk yaa xam ifraat ngay def yaa xam tamatu ngay def wala xiraan. bu dee tamatu xiraan nag mooy moom hadiyu te ifraat nag jiw am hadiyu waaye boo coobare woon itam moom lay wax fële ca wasiyaale boobu bu fekkee da ngaa coobare woon nag mën nga koo daal di ràngal. waaw mën ngaa coobare woon nag yóbbu ak waaye nag duñ la ko ci sàttal waaye nag bu dee xiraan ak maanaam tamatu moom day am hadiyu. léegi nag boo fekkee ne da ngaa armal am na ay sunna yu ca làqu muy sunna yooyu mooy lu mel ni cangaay la boo xam day jokkaloog ihram ba maanaam ak talbiyatu wax labbayka allahumma labbayka julli yaari rakka moom itam ci la bokk maanaam dindi lépp loo xam ni dañu koo ñaw waaye tamitam nga maanaam nga koddaay maanaam nga làmbaayu maanaam taraxlaayu moom itam ci la bokk sorñaal dara ci la bokk ma daas naka noona ak peeg lépp loo xam ne day wër aw yaram moo xam lu mel ni tuwéy loo xam lu mel ni boobu nga dindi ko lépp loo xam tamit day wër lu mel ni montor wala lu mel ni jaaro wala lu mel ni kurus goo rango wala nga laxas sa loxo yooyu yëpp da nga koy dindi nga xam ne doo ko sañ a takk. te itam hadiyu ma nga yor itam moo xam da nga doon def ifraat wala da nga doon def xiraan nga daal di koy ràngal daal di koy màndargaal bu fekkente ni gëléem la nga màndargaal ko. ràngal ko itam nga ko gis rek xam ne nii am hadiyu la kon loolu mooy ponk bu njëkk bi incha allah boo ñu toppee suba ci waxtu yi ñu ñëw ci ponk ñaareel bi ak ay sunnaam in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi